أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله وكملا كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar te jéggulu di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ci barke alquranul karim ñu gaaw ñëw laaral ci lenn ci tabia yi tey yi nga xam ne ñoo fi jot a ruus xëy na am na yu fi jot a def diir waaye lu mu néew rek ñu jël ci ñeent wala lu ko ëpp tuuti rek incha allahu taala bu sabe yàlla borom bi dara tawut bu ko defee moom kon da ngay njëkkee rek ci ki nga xam ne mu ngi tudd Moussa Kare bu ko defee moom nag tabia bi mu am dafay nekk naari yu maanaam safara étoile bi nag moom dafay nekk mariix nekk nag 6e position ñi seen tabia doon safara moom Moussa Kare bu ko defee nag moom yàlla dogal na li mu war de saraxe lu ci ëpp daal nàkk dugub ci la bokk su ko mënee loolu baax na wala nàkk ceeb mu defar nàkk daal maanaam di ko saraxe waaye it muy saraxe ceebu yàpp wala ceebu jën yooyu yëpp baax na waaye it muy saraxe mburu aussi baax na incha allah bu ànd ak dogal yàlla bu ko defee nag étoile am boobu mu xam ne dimanche 1 heure donc lay génn 1 heure de temps la fiy def midi benn yoon lay génn bu dee déedéet lundi laa bëgg wax te ma naan midi lundi 10 heures lay génn bu demee day dellu si 17 heures mardi incha allah 7 heures lay génn bu demee dafay génn dellu si 14 heures mercredi nag moom incha allah bu soobee yàlla 11 heures lay génn bu demee 18 heures lay dellu si jeudi dafay génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si 3 heures vendredi nag moom incha allah day génn bu soobee yàlla mi dara tawut midi benn yoon boobu lay génn samedi 9 heures lay génn bu demee day dellu si 16 heures kon Moussa Kare mu bàyyee ko noonu xel incha allah te xamee ko noonu bu soobee yàlla donc boo jógee ci Moussa Kare da ngay dal di ñëw ci Mariam tabia bi mu am moom aussi dafa nekk nuñ koy wax sax maa yu maanaam ndox moom Mariam waaye étoile am nag mustari la doon nag couleur bu xawma nekk nag 5e position laa bëgg a wax de bu ko defee nag moom dafay bokk ñi nga xam ne maanaam dañuy sopplu daal ni ko wolof di waxee maanaam ñu bari ñu leen di gis dañuy intéressé wu ci ñoom waaye lu mën a xew daal mu xam ne lépp luy firwi rek bu bëggee dundam neex mën na koy saraxe loolu dina ko arrangé lool lépp luy firwi rek mën na koy saraxe mën nañ ko gàttale noonu aussi suukar tamit bu ko dee saraxe baax na moom Mariam bu ko defee nag mu xam rek ne baax na ci moom lool sax mu xam ne étoile am dimanche midi benn yoon boobu rek lay génn lundi 9 heures lay génn bu demee day dellu 16 heures mardi 1 heure benn yoon boobu lay génn mercredi 10 heures lay génn bu demee day dellu si 17 heures jeudi 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures incha allahu taala vendredi nag moom 11 heures lay génn bu demee day dellu si 18 heures samedi 8 heures lay génn bu demee day dellu si 3 heures mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci ñaan yàlla mu dolli ko sutura ak jàmm boo jógee ci moom rek da ngay daal di ñëw ci say njaay say tabia bi mu am dafa nekk naari yu soo ko waxee nag mooy yow si safara moom say njaay moom nag suy màgg su ko yàlla mayee njaboot it mën na am njaboot yoo xam dañuy xaw a tàng waaye loolu moom ala kulli xaalin xëy na xam naa solo si bariwut waaye lam solo rek moo xam ne tabia bi naar yu la safara la étoile bi nekk mariix étoile bi nag dafa lëndëm moo tax mbir yi mën naa bañu yomb ci moom waaye ak lu mën a xew rek bu yeboo mu fonk sondel ci sarax fonk tamit mburu ci sarax ñaari daal bu ko fonkee ak mbiskit ñett yooyu yàlla mën na ko dolli sutura dolli ko jàmm gën a yombal mbir yi incha allah bu ànd ak dogal yàlla bu ko defee étoile am dimanche ni mu ko xamee 1 heure donc benn yoon boobu lay génn lundi day génn 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures mardi 7 heures après dellu si 14 heures mercredi
11h bu demee dellu si 18h. Jeudi incha allahu taala bu soobee yàlla 8h lay génn bu demee dafay dellu si nu ñu koy wax sax 3h. vendredi nag moom incha allah 12h beneen boobu lay génn. samedi 9h bu demee day dellu si 16h. mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah bu soobee yàlla te bàyyi ko xel kon mel na ni ñu yam fa wala ñu yokk ci rek Ablaye Ndiaye dolli ci Ablaye Ndiaye voilà bu ko defee Ablaye tabian bi mu am dafay nekk rek ndox waaye étoile bi nag nekk xamar moom Ablaye xamar donc mu xamee ko noonu bu ko defee 3e position la étoile am nekk ci ñi seen tabian doon ndox moom nag bu yëngoo ci wàllum wax yàlla mën na dogal mbir yi gën a yomb ci moom gën a yaatu lool te gën a baax waaye lu mën a xaw rek mu fonk sarax diwlin bi jigéen ñi di togge loolu baax na ci moom maanaam génne diwlin jox ko ku néew doole lool de baax na ci moom lool sax waaye bu doon génne jën sarax it baax na waaye bu doon génne soow it di ko njar saraxe ko baax na donc kon Ablaye Ndiaye lii ñu jot a wax yëpp lu mu ci fonk rek yàlla mën na ko dolli sutura mën na ko dolli jàmm mën na gën a yombal mbir yi yal na ko yàlla dogale noonu ci barke alquranul karim bu ko defee rek kon étoile am boobu di xamar nekk 3e position mu xam ne dimanche bi moom 10h lay génn bu demee dafay dellu si 17h lundi bi nag moom incha allah bu soobee yàlla mi dara tawut lundi bi dafay génn 7h moo aaye lundi moo tax lundi mun nay doon souvent bis bu neex ci moom 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h. mardi bi nag incha allah mu ngi génn 10h mardi bi mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h mardi 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h. mercredi bi nag 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si 3h. jeudi bi incha allahu taala bu soobee yàlla mi dara tawut 1h benn boobu lay génn. vendredi day génn 9h bu demee mu ngi dellu si 16h donc samedi moo ci topp incha allahu taala 1h benn yoon boobu rek lay génn kon samedi bi kon xam naa xëy na yi fi daje bëri na waaye bu yeboo ñu yem foofu ci ñeent yooyu rek bu ko defee ñaan yàlla mu def jàmm dolli sutura ci barke alquranul karim ñëpp rek mën cee jariñu ci mbir yi ba beneen yoon incha allahu taala salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu